mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina ñi nekk fii ci États-Unis ak ci àdduna bi ci diaspora bi yépp nu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di nuyoo bi gën a sakkan te gën a jotale te gën a làmboo aw yiiw ak teraanga àdduna ak àllaaxira di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu bëgg a ànd ak yéen nag ci waxtaan wi jëme ko ci soxna su tedd sa nga xam ni mooy soxna maam Mariama Bousso radiyallahu taala anha. soxna maam Mariama Bousso ngir waxtaane ko dafay aju ñu waxtaane ñetti jiim ci moom. génn jiim ji olof yi ñoo ko wax neeñ ku bëgg a waxtaane kilifa da ngay waxtaan génn jiim ji ci juddoom ndax juddu lu am solo la ci nit. geneen jiim ji nga waxtaane ci jëfam geneen jiim ji ci des nga waxtaane ci jikkoom. suñu delloo ci alquranul karim am na ci saar ñu tudde sootu Mariama mu dëppoowaat ak turandoo soxna si. saar woowee am na ca histoire kenn ci ndawal yàlla ñi ñu koy wax yonent yàlla Isa alayhi salaam. yàlla wax ci ay mbiram waaye bu nu seetloo ci saar woowu sunu boroom waxloo na ñoñu Mariama bi nu koy yedd ci doom jooji mu am te xamuñu kan mooy wéejuram dañ ko wax ni ko yow de am doom ju ñu xamut baayam waru la ndax dafa mel ni mbokk Haaruna nga Haaruna nekkoon ab yanantu nekk ko yàlla gërëm ngay mbokk ci Xannatu ndax mooy sa wéejuru jigéen ci sa ndey te mu nekkoon ko baax ngay doom ci Imraan muy ko baax kon waroo xëy am doom ju ñu xamut baayam waaye mbokk yi loolu dañ ciy jànge ni ndeke kon ku bokk fa baax rek ñépp dañuy séentu ci yow ak mbaax kon dañuy jànge ci wax jooju rek ñi nu yedde Mariama ngir séentu ci moom mbaax ndax askan wu baax wi mu bokkoon yàlla boole ko ca. moo tax tey jii kii ni war a waxtaan di soxna maam Mariama Bousso yàlla tànnal ko kon ci bu ñu duggoo ci juddoom askan wu mucc ayib askan wu baax askan wu sell askanu wilaaya askanu xam-xam askanu alquran askanu sàmm askanu judd bu rëy bu ma ko waxee mooy ci Quraysh la bokk ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy maamam te yonent bi not na ñëpp ci jikko yu rafet not leen tam ci judd bu rafet. yonent boobu ni mu nekkee maamam lay leeral ndax xam ngeen soxna Mariama Bousso mu ngi bokk ci askan woowu yi nga xam ñooy waa Mbusoobe nga xam ne ay surafaaw lañu ay shérif ñu ngi sëtoo ci Seydina Xasan di doomi Fatmata bintu Rasul mi nga xam ne Seydina Aliyun karamallahu wajhahu moo ko denc woon am ci ñaari seexam yu tedd yooyu Useynu ak Asan seen mbir lislaam ñëpp xam na ko. soxna Mariama Bousso kon da ngay wax ni ku ñuy wax sëñ ma Bousso mooy wéejuram ñu gën koo miin ci Mouhamadou Bousso. sëñ Mouhamadou Bousso moomu ku ñuy wax Matabara Bousso mooy wéejuram moo ñu ko indil. sëñ Matabara Bousso ku ñuy wax Hammaat Bousso mooy wéejuram. Hammaat moomu ku ñuy wax Seydina Aliyun mooy wéejuram. Aliyun moomu ku ñuy wax Ahmad mooy wéejuram. Ahmad ku ñuy wax Abdul Karim moo nu ko indil. Abdul Karim ku ñuy wax Saïd mooy wéejuram. Saïd ku ñuy wax Samba mooy wéejuram. Samba ku ñuy wax Demba mooy wéejuram. Demba ku ñuy wax Sidiya mooy wéejuram. Sidiya moomu ku ñuy wax Aliyun waaye Aliyun moomu ku ñuy wax Sidiya tam mooy wéejuram. Sidiya ku ñuy wax Ahmadu ku ñuy wax Ahmadu Lamin. Ahmadu Lamin ku ñuy wax Suleymaan ku ñuy wax Hamdallah moomu ku ñuy wax Lamin ku ñuy wax Busra ku ñuy wax Samba moomu ku ñuy wax Lamin ku ñuy wax Abdurahman ku ñuy wax Samba ku ñuy wax Abubakrin Saddiq moomu ku ñuy wax Samba moomu ku ñuy wax Isa mooy wéejuram. Isa ku ñuy wax Aliyun moomu ku ñuy wax Usmaan ku ñuy wax Ibrahima ku ñuy wax Ismaila mooy wéejuram. Ismaila ku ñuy wax Zakariya mooy wéejuram. Zakariya moomu ku ñuy wax Suleymaan mooy wéejuram. Suleymaan ku ñuy wax Alxasan mooy wéejuram. Alxasan ku ñuy wax Ibrahima mooy wéejuram. Ibrahima Abdullahi jundoon Abdullahi moom yi nag Muhammad mooy wéejuram. Muhammad Abdul Qadir Jilaani mi ñëpp xamoon mu taxawal wirdu Qadiriya nekkoon kilifa diine gu mag féete woon ci wàllu Iraq di borom xam-xam bu rafet xam-xam di sëtu yanant bi di borom ak wilaaya Serigne Touba tagg na ko ci waxam yu baree bari mooy wéejuram. Abdul Qadir Jilaani xam ngeen di Moussa moo ko jur. Moussa moom yi ku ñuy wax Abdullahi mooy wéejuram. Abdullahi ku ñuy wax Yaxya ku ñuy wax Muhammad ku ñuy wax Daawuda ku ñuy wax Musal Jawni Abdullahi al-Mahdi Asanal Musanna Asanu Sibt Fatmata bintu Rasul zawjatul Batul
ak sayyiduna aliyun karamallahu wajhahu waaye xam ngeen Fatimata bintu rasul sayyiduna muhammad afdalu xalqillahi mooy weejuram mi nga xam ne moo nu indil diine islam. kon soxna Mariama Bousso mi nii waxtaane da nga koy mën a topp ci baaraam topp ko ci ba àgg ci maamam di sayyiduna muhammad. loolu ma wax it dinaa ko indil ci slaay boo xam ne ci alaaji Mbàkke Bousso radiyallahu anhu ci la jóge te ku nekk xam ne alaaji Mbàkke Bousso rakk la ci Serigne Touba. taalibeem la woon di doomi nijaay ci moom di doomi bàjjan ci moom. kon alaaji Mbàkke Bousso moom mii nga xam ni day mbokki Serigne Touba di léppam di borom xam-xam di aalimu kulli fannin moo ko témoigné. alaaji Mbàkke Bousso moom radiyallahu anhu nag moo indi wax ji ma doon wax léegi di leeral ni soxna Mariama Bousso mii direct la sëtu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. alaaji Mbàkke Bousso nee na ni mu ko xame mooy yàgg naa dégg ñu koy wax ndax boo demee ci irwa u nadim min azbi hubbil qadim bu sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana leeral na ci seen askano jooji ci surafaaw yi. soo demee ci Axnaul Qadim leeral na ko ci. soo demee ci téere Serigne Bachiru Mbàkke ibnu Seexul Xadim bi tudd Minanu Baaxil Xadim lépp bokk ci teraangay Serigne Touba yi. sëñ Bachiru di biographe ci yoonu murit bu mag a mag di doomi sëñ Touba Serigne bi jur ko jàngal ko yar ko wax na ni Serigne bi wax na ko ni moom kay ci lu wér ci surafaaw yooyu la bokk dafa askanoo ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. waaye alaaji Mbàkke Bousso nag nii mu ko waxee mooy nee na dafa am bis mu def listaxaaram ndax xam ngeen listaxaar dagan na ci lislaam bu dee listaxaaru sunna bi ñu xam. alaaji Mbàkke Bousso nag nee na damaa julli ñaari raaka ginnaaw bi ma ko jullee ma def tawasul ci sunu boroom daal di ñaan yanant bi alayhi salaatu wa salaam ni ko ñun dey man ak Seexul Xadiim ak sunu mbokk yi di Mbàkke Mbusoobe ñu ngi askanale ci yow ni ci la ñu sëtu su fekkee loolu lu wóor la te wér bëgg naa guddik tey yow yanant bi gën a mat ci mbindéef yi gën leen a tedd ay jikko nga wan ma ci preuve bu leer buy tax ma xam ni ñun ay surafaaw lañ ci yow lañ bokk. su fekkee tam bokkuñu ci yow na nga ko leeral ci sama bët ci guddik tey gii ba su ëllëgee dootuma ko wax mukk ndax damaa bëgg lu may génne sama làmmeñ mu nekk lu wér. nee na bi mu tëddee ba guddi ginnaaw bi mu defee ñaanam yooyu def tawsul ci sunu borom moom alaaji Mbàkke Bousso dafa gis ci guddi gi yanant bi alayhi salaatu wasalaam feeñu ko te yanant bi wax na ci addis bu wér boo xam ne Buxaari nangu na ko Muslim nangu ko nee na ku ma gis guddi man nga gis. nee na alaaji Mbàkke Bousso nee na bi ma ko gisee damaa gis mu takk benn buum ci ndiggam moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam buum googu ñëw na ba ci sama ndigg man alaaji Mbàkke Bousso mu ni buum gi nag am na ay fas-fas fas-fas bu nekk am na tur wuñ ci bind ba mu nekk 45 tur ba ci rasulullah mooy li ma leen limal léegi bi mu xëyee mu dem ci ki nga xam ne dara ump ko muy Seexul Xadiim ndax waxoon na ni alamani llahu l alim mimma yashaau min ulum wa zabba qitli bil kulum munsarifan bi safadi sëñ Tuubaa nee na aji xam ji yàlla moo ma xamal xam-xam yu faddu xeetu xam-xam yi yàllaa ma ko xamal. sëriñ Tuubaa nee na alamani maa kaana qablal xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi nee na yàlla xamal na ma lu jiitu la création ñëpp ci la ñu dugg ku nu amal ku nekk rek aji am ji moo la amal sëñ Tuubaa nee na bi may xamal man sàkkagul dara. kon sëriñ Tuubaa moo mii nga xam ne raw na ñëpp ci àll wa alaaji Mbàkke Bousso nee na ca moom laa dem wan ko këyit googi ma gis ci guddi gi Moustapha alayhi salaatu wasalaam wan ma ko ni ko nag ndax lii wér na sëñ bi xool ko ni ko tigi wér na ñii la ñu sëtoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu maam. kon mbokk yi ngeen xam ni soxna Mariama Bousso moom ma tudd mooy wéejuru sëriñ Tuubaa waaye xam ngeen ni tamit sëñ Bousso bi mi mu bokkal ñaari wéejur mooy wéejuru alaaji Mbàkke Bousso mi ñëpp xamoon di wéejuru sëñ Seexu Bousso di ab taawa mu tudde ko alaaji Omar Fuutiyu Taal ci ñëw gi mu ñëwoon di teere ñëw sëñ Tuubaa ci àdduna ni mooy nekk xalifatul ard mooy wéejuru sëñ Mbàkke Kanni Bousso mi nga xam ne aalim la woon doon aarif billaahi doon wàllu yi sëñ Mbàkke Kanni Bousso mooy wéejuru soxna Moomi Bousso mi nu jël jox ko sëriñ Souhaïbou Mbàkke sama yaakaar mu am ci sëñ Fallu Souhaïbou ak sëñ Abdou Samad Souhaïbou ak sëñ Abdou Samad Souhaïbou ak soxna maam Mareem soxna Xëri Mbàkke soxna maam Faatu mooy wéejuru soxna Yaasin Bousso ba tey moom sëñ Bousso be ñu dénk ko sëñ Aafiya rakkis maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam di rakki sëñ Tuubaa ca la am sëñ Xaasim Mbàkke ma nekkoon gën gi neew mooy wéejuru sëriñ Masamba Kanni Bousso mi rafetoon loolu wax mokkaloon loolu alxuraan daa ko bindal sëriñ Tuubaa ci lu bari sëñ bi tarbiye ko rafetlu woon loolu mën a waxam ak moom ci ay kilifa muy sëñ Masamba Kanni Bousso mooy wéyjuru soxna Aminata Kanni Bousso mi sëriñ Tuubaa jël am ci sëñ Abdul Qadir ak magam soxna Maymunatu Mbàkke Kubra bintu Xaadim Rasul mooy wéyjuru ba tey soxna Anta Bale Bousso mi sëñ Tuubaa yoroon mooy wéyjuru soxna Xawa Bousso mi sëriñ Tuubaa jël am ci sëriñ Fallu Mbàkke mi ñu dimbali ñun ñëpp boole ca am ca soxna Mariama Kunta Mbàkke kon loolu yaatu la temps bi duñu ko may ci mbusoobe googu waaye bari na ci kër sëñ Tuubaa ñu ci bokk mbusoobe googu yi nag bokk ak sëñ Tuubaa
ñoo sëtu ci Sayyiduna Asan sëtu ci Rasulullah nekk ay surafaaw maam Jaara Buso borom Poroxaan mi nga xam ni doomi soxna Astawaalo ma ca naawel la ak Serigne Mouhamadou Buso kon fii la bokk di sët ci Rasulullah waaye di wéejuru sëñ Tuubaa sëñ Mbay Jaxate nag radiyallaahu anhu dafa waxoon sëñ Tuubaa ni ko bi muy woy maam Jaara Buso mii nuy waxtaane dañuy jaaraa ki doomam a am ndam ñoo amit jërëjëf moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tubayu kuy soxna jaaraa ko gën mbooleem ko sol tuba yit Bàmbaa ko gën fopp wax ji wér ga dem na dayo kon soxna Mariyaama Buso moomu dafa nekk sangu jigéen ñépp ndax soxna Mariyaama mi ñu ko tuddee muy borom saar woowu wi waaye saar woowu di sootu Mariyaama kañ ko tuddee di soxna Mariyaama di wéyjur yàlla Isaa moom mooy réincarnation maam Jaara Buso mii di soxna Mariyaama moom it ba tey ñu nuroo woon ak sàmm ak wu yiiw ak mbaax xam ngeen ni soxna Mariyaama mu njëkk male kéemaan la def gu rëy goo xam ne ci moom la ko yàlla jaarale indi yonent yàlla Isaa waaye soxna Mariyaama mii kéemaan la def indi nu Serigne Touba mi nga xam ni kenn xamut lu mu doon ku la wax xam na li mu doon rek mu ngi wax teg ko ci xelum boppam waaye Serigne bi moom ñëpp la jaaxal kenn xamut lu mu doon kon ki ko indi amut moroom di soxna Mariyaama Buso soxna Mariyaama Buso moomu kon ci gàttal mu ngi gane àdduna 1833 ci la feeñ indil nu Serigne Touba ci 1852 génn àdduna ci 1866 ndax moom fanweeri at ak ñett dong la dund waaye dundam ko rafet ga yiiw alxuraan jëm daan dunde sunna jëm daan dunde xam-xam bu rëy ba dégg mu déggaloon sangam bu tedd ba Maam Mor Anta Sali mbaax ga newoon ca moom ak yiiw ga liggéey bu rëy bi mu bàyyil humanité bépp moo tax ba tey ku nekk jàpp dund na at yu bari fekk fanweeri at ak ñett dong la dund jëmmala woon ju man alxuraan teel a sàmm teel a jeexal fu noonu xam-xam yépp ci jamonoom daana ko jàngal ba ci Sëriñ Tuubaa mii sunu yaakaar moo wax ni moo ko nettali sëñ Basiiru mu bind ko sëñ Tuubaa nee na sama teel a ñime naafila guddi gépp ma koy taxaw maa ngi ko jëlee ci sama wéyjur soxna Mariyaama Buso moo ni ma woon bis Ahmadu ma ni ko Mbàkke mun na nga ñimee taxawaayu guddi ndax taxawaayu guddi ci la góor yàlla yi rawante sëñ Tuubaa nee na bi may tàmm taxaw guddi dalaguma alxuraan donte mënu ma woon a tari booba sax ay saari alxuraan damay taxaw rek di sujjóot ak di rukkoo ngir teel koo miinal sama bopp te loolu ci soxna su tedd soxna Mariyaama Buso ci la bàyyi ko soxna Mariyaama Buso moomu wéyjuram soxna Asta Waalo ma ca naawel di doomi sëñ Ahmadu soxna Buso Mbàkke di doomi maam Maaram ku nekk xam na ni soxna Asta Waalo mi ci naawel dundoon na 138 ans téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñett soxna su sàmm la woon daan sol ay jàllaabe foo ko fekk yor kurusam jeexaloon fu nooni xam-xam yépp ba mag ñi ci Sénégal genn wàll gépp moo jàngal seeni wéyjur wax nañ ni moo formé maam Jaara Buso maam Mariyaama jàngal ko teel a def ci moom alxuraan teel a def ci moom ci xam-xam jàngal ko téere yi ñu daan jàng démb muy lëwal ba saani jàngal na ko maam Jaara Buso ba maam Jaara Buso lépp lu doomu soxna di xam fekkoon na mu peeg ko xam ko boole ci jaamu yàllaam ak liggéeyu kër ga soxna Mariyaama Buso nag turam wi ñuy wax maam jaara li ko indi xam ngeen ni jaara mooy firi a neighbor moom mooy lu ñuy wax voisin koo dëkkaaleel loolu mooy firi jaara waaye turam dëgg Mariyaama Buso la tudd dafa sàmm woon ragal yàlla teel a dégg alxuraan teel a jub teel a maandu tabe dëddu àdduna bëgg lu baax déggal sëriñam jikko yépp mu peeg ko ci jamonoom ba ñépp impressionné wu yéemu ci maam jaara Buso ci la ñu bàyyee Mariyaama gi daan ko soxna jaariyatullaahi jaariyatullaahi mooy firi la voisine de Dieu dëkkaaleb yàlla bu jigéen bi kon loolu lay firi ki dëkkaaleeg yàlla ku jigéen ki dëkkaaleeg yàlla looloo indi turu maam Mariyaama Buso dinaa indi tuuti ay firnde ci mbaax gi mu baaxoon ak fonk gi mu fonkoon sangam ba Maam Mor Anta Sali am na ci xissa bu siiw ñépp di ko nettali te dégg ko nga xam ni Maam Mor Anta Sali téyeloo na ko aw sàkketam bis mu téyel ko mu ni ko ma dugg te ñëw xaw ma nag ba xam daa am lu mu doon seet ci moom waaye nee ko téyel ma ko daal mu téye ko téye ba yàgg lool waxtu timis la ko téyel muy téye sàkket wi ba bis asamaan si séqee tàmbalee taw ci kawam la ko taw ba fajar sang bu tedd ba génn bi mu génnee gis ko mu taxaw mu ne ana ku taxaw fii ci sàkket wi mu ne ko mën a soxna Mariyaama Buso mu ne ko looy def fii mu ne ko démb ci timis de gannaaw julli timis nga ma téyeloo woon sàkket wi bi muy xiin ca laa ko téye woon te joxoo ma ndigalu bàyyi moo tax sañu maa bàyyi sang bi moo tax ma taxawoon di la xaar Maam Mor Anta Sali ni ko cey soxna Mariyaama yaa baax démb ba tey te waxoo ma dara bàyyi woo ngir topp sama ndigal maa ngi ñaan man tamit ci darajay alquran ji nga xam mooy sama liggéey ma ciy xëy di ci gont di ci fanaan dégg gi nga dégg sama ndigal ngir xam ne yàllaa ma booleeg yow te man awma kudut yàlla awma lu dul alquran maa ngi sukkandiku di la ci dogul di la ñaanal yàlla na la yàlla may doom joo xam ni ñépp dinañ ko déggal loolu yi ko sang bu tedd bii di sangam di Maam Mor Anta Sali ñaanal am na ko de
am na ko moom Serigne Touba am na doom joo xam ni mooy Seexul Xaddim dimbali na àdduna dimbali àllaaxira dimbali ñoñam te mu ngi ko amee ci ñaan gu réy googu sangam boobu di Maam Mor Anta Sali ñaanaloon ko. soxna Mariama Bousso tamit bàyyil na fi màggal goo xam ni màggal googu ci nekkuk Serigne Touba la Serigne Touba junju màggalam gi ndax Serigne Massamba Mbacke Serigne Massamba moom mi nga xam ne bu la neexee nga ni rakki Sëñ Touba la ndax ñoo bokk Maam Mor Anta Sali su la neexee nga ni doomi Sëñ Touba la ndax bi mu ganee àdduna ca Pataar Sëñ Touba moo ànd ak maam Cerno ak ñay na war a topp tànnali ko aw tur te koo tànnal tur ku nekk taxaw nga ci moom taxawaayu baay su la neexee nga ni taalibib Serigne Touba la ndax Sëñ Touba la yaakaaroon sëñ bee ko tarbiya sëriñ bee ko yar sëriñ bee ko jàngal sëñ bee ko àggale sëñ bee ko wóolu woon ci xasaayidam yi wóolu ko ci lu baree bari Serigne Massamba Mbacke moom mii nag laa wax ni nee na am na bis Serigne Touba jox ko mbind mu takku di ko maasloo nee na muy maas mbind mi bi mu koy maas mu xaw a guddi àggul mu ni naa tëdd kon for bët noppalu su subaa ma àggale ko ba mu xëyee ca suba ga nee na laata muy yeewu ci guddi googu dafa gént moom sëñ Massamba Mbacke nee na gént gu ko yéem ndax ci biir gént googu dafa dégg yuuxu moo xam ni nee na menn yuuxu àdduna foorewul noonu amewul noonu doole mu ni man de yuuxu mii maa ngi koy door a dégg sama dund lii de yàlla nekk yuuxu jàmm nee na bi mu xëyee suba mu fekk Serigne Touba njaareem mag ñi di ko ziyaara nee na mu ñëw nuyu Serigne bi daal di toog ci wetam nee na Serigne bi sëgg ba mu yàgg mu siggi ni ana yéen ñii ma wër kan moo ci gént démb yuuxu mu ko yéem a yéem sëñ Massamba Mbacke ni ko man mii la Balla Aysa maa ko gént dama koo fàtte woon sëñ bi ni ko ndax gént googu xam nga lu mu doon sëñ Massamba ni ko ah xanaa nga dimbali ñu ci Mbacke sëñ Touba ni ko sama taalibe ya nekk barzaq tëdd ci armeel yii di armeeli njaareem damaa joxoon ndigal sëñ Siréloo ma nekk Sànnoosi taalibe bi sëñ Touba booba wàcc na liggéey sax moom laa joxoon ndigal ci mu ñëw jëlal ma taalibe yi tëdd ci armeeli njaareem yépp yóbbul ma leen Touba bi mu leen di yóbbu ba mu des ci benn taalibe sëñ Siréloo njaxlaf ga daa tax ma fàtte taalibe bi ci kaw bàmmeelam bi nga ko ci fàttee nag di dem taalibe boobu moo xam li ko Touba di jariñ moo tax mu yuuxu nan ko fàtte nga ma yuuxoom boobu nga dégg sëñ Massamba sëñ Massamba ni ëskay ni ko ah Mbacke di Touba da koo jar Touba jar na ko sëñ Touba ni ko Massamba Touba ëpp na ko sëñ Massamba nee na ma ni tekk di xalaat ci samam xel naan su fekkee Touba kon noonu la ko ëppee te sëñ Touba wéy juróom wu tedd soxna Maam Mariama Bousso tëdd Poroxaan kon de yéene woon naa ko Touba nee na sëñ Touba ni xifeet ni ko Massamba mu ni ko Mbacke mu ni ko sa xel dafa dem ci soxna su tedd si xanaa mu ni ko waaw waaw mu ni ko kooku matuta xalaatal ndax kookee mag la ni ko xanaa xamoo Massamba dëkkam boobii di Poroxaan ku fa teg tànk di nga ma fa fekk man Ahmadul Xadim ma fay jëmbeelu wala boo ma fa fekkul boo fa defee as diir ma fekk la fa man sëñ Touba Massamba mu ni ko Mbacke mu ni ko des na tuuti ci kanam soxna soosi dina am màggal gu mag a mag ci àdduna joo xam ne benn jigéen lay doon am ko ñëpp di ko fa fekk kon loolu sëñ Touba junjoon na bisam bu tedd bii ñuy daje ci Poroxaan depuis que le monde est monde nag ba tey fii may waxe monsieur fu da gis soxna su mën a dressé lu toll noonu ci mbooloo ñu koy defal lool ci l'islam ku dul wéyjuru Seexul Xadim di Maam Jaara Buso kon liggéeyub Serigne Touba bu rëy bii nanu xam ni moom moo togg ba ñuy añ tey moo toppoon sangam ba moo déggoon alxuraan moo ragaloon yàlla moo maandu woon moo juboon ba yàlla may ko njaboot gu tedd goo xam ni tey ay roywaay lañu rawatina sunu yaakaar jii di Serigne Touba loolu ci liggéey soxna su tedd si soxna Maam Mariama Bousso beneen xissa bii ma ci indi Serigne Touba ko waxante ak Alaaji Mbàkke Bousso ndax bi nga xamee ni Serigne Jéeri waa daan sugu wàcc na liggéey en 1922 wax nañu bi mu wàccee liggéey Serigne Touba nee na Alaaji Mbàkke Bousso mi koy jullee soo àggee sa ñaareel bi kàbbar na nga def tekk ndax soxna Mariama Bousso sama wéyjur dafa kóllërante woon ak sëñ Jéeri waa daan sëñ Mor Jéeri nee dina fekke si jullee gi nee dina ko fi fekk kon loolu di nga ci xamee ni kii nii waxtaan di soxna Mariama Bousso boroom baatin bu yéeme la woon boroom xaybu bu yéeme la woon boroom kasfu gu yéeme la léegi liy firndeel tam mooy sëñ Touba bi mu ñëwee Dakar ci tukkeem bii bi mu koy entamé néeg bi ñu ko dugaloon Dakar te mu nekk néeg bu xatt lëndëm Maam Jaara Bousso mooy ki nga xam ni moo fa njëkk a fekk Serigne Touba Xaadim Rasuul jàpp ci ay waggam ni ko góorgóorlu nga dem ku mës a toll fii metti na ci yow metti na waaye góorgóorlu su ëllëgee képp ku nekk lislaam te gëm yanant bi te topp la nga mën koo añal mën koo dimbali kon soxna Mariama Bousso mii ñuy waxtaane moo fa fekk Serigne Touba Xaadim Rasuul ci néegam boobee kon soxna Mariama Bousso boo duggee ci baatinam kenn mënu ko jeexal ndax baatinam doy na sëkk mu ni maa liggéey ba am Maam Mor Jaara borom saam am Seexul Xadim ak sëñ Abibu Mbàkke Maam Mor Jaara kat mbër la ndax Maam Mor Jaara am na ku ñëw ci sëñ Touba
ni ko dafa mel ni bi ngay sédd sa mbokk yi dañoo ëppale Maam Mor Jaara. sëñ Tuubaa ni ko tuubal li nga wax mu ni ko tuub naa ko mu ni ko li ma ko defal defaluma ko kenn ni ko xanaa xamoo ni bi may ñëw ci àdduna man Cheikhul Khadim gis naa néegu nday ko nekk fa ma neexoon jaar fi ndax àdduna lépp laa xam waaye maa tànn bokk ak moom néegu nday ñëw ci àdduna bokk ak moom néegu nday te maam Mor Jaara moom mii moom rek la ñuy askanale ci jaara ji wéejuru sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane Maam Mor Jaara ngay wax sëriñ Tuubaa waxoon na Maam Mor Jaara ni ko saa boo ma soxlaa man ngaa toog man sëñ Tuubaa ma fekk si la waxoon na ko tamit ni ko nañ lay woowee magi mag ndax man kat mbindéef yi dama leen a mag waaye nag yow da nga maa jiitu ci soxna si kon nañ lay wax magi mag sëñ Tuubaa noonu na ko àdduna li muy rëy rëy yàlla man dong la ciy déglu man Ahmadu lu ma bëgg yàlla def ko ci saa si waaye àdduna li muy rëy rëy yow laa ciy déglu lu ma bëgg ma defal la ko daana naa fi laa téeméeri rakkaa guddi ko jot ba 1921 altine gi muy génn àdduna wax nañ ci fajar gi fi muy jàppoo fa la demee aljana di waajal naafilaam yu takk yooyu bi mu wàccee liggéey sëñ Tuubaa seeral na ko lu rëy ndax wax na ni ñaari mbindeef laa xam yu wàcc liggéey kenn ki di sëñ Mbàkke Kajoor sëñ Ibra Mbàkke biñ ko dencee sëriñ Tuubaa wax na ni sama waajur wii bokk ak Maam Mor Anta Sali moom dong laa xam ci ku nu dugal ci biir bàmmeel te amelul yàlla benn bor amelu ko mbindeef ak Maam Mor Jaara borom saam sama mag kon soxna Jaara Buso mi ñuy waxtaane liggéey na ba am doom ju mel na di Maam Mor Jaara borom saam andil nu sëriñ Tuubaa mi nga xam ni xalaat ko di xalaat benn mbindeef xaraam na indil nu Serigne Touba mi nga xam ni ba àdduna sosoog léegi kenn ko mas a mel ni moom ñu teg ko bët amul kon nag ku kenn koo kii nga xam ni kenn la léppam di lenn jëfam nuróowut ak jëfi kenn meloom nuróowut ak meloy kenn jiitu mbindeef yépp waxal ko boppam nag ndax lu ñuy waxal Serigne Touba fekk na mu bind ko kon jarut na ragal moo ni laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaahu mawlaahu laqad sabaqtu billaahi giñ naa man Serigne Touba maa jiitu mbindeef yi laqad sabaqtu la wax fala yaxfa ala ahadin nëbbuwul ci kenn nag bu leen jàpp dafa nëbbu ci kenn ñëpp xam nañu maa leen jiitu illa ala ahadin asqaahu mawlaahu lu dul koo xam ne yàlla moo génne yërmande ci yow soo warta am yërmande àdduna ak àllaaxira faaw nga lànk werante ni sëñ Tuubaa jiitu waaye nag ku am ndimbalu yàlla xam nga ni maa jiitu kon nag koo ki jiitu ki nu ko ëndal mooy ki nu ko ëndil baaxee nu ko mooy soxna Mariama Bousso kon jigéen ñi rikk waaye jàngee leen ci soxna maam Mariama Bousso fonk alxuraan ndax moom bi muy dugg ci néegu Maam Mor Anta Sali sunuy nopp ku nekk xam nañ li mu njëkk a laaj ndax booba jamono xas moo am li ñuy wax waat maa ngi dugg sama néegu sang waaye damay waat li ma fi war a am looloo xewoon léegi la yii xew moom ki may dem këram ndax lu muy liggéey ban melo la am fu mu bokk waaye booba démb lu ñuy xool ndax aalim la ndax aarif billaahi la ndax ki may dem borom alxuraan la ndax ku sàmm la ndax dina ci mën a am wàllu yi loolu la jigéen daan xëroo am moo tax bi muy ñëw ci néegu Maam Mor Anta Sali suñuy nopp moom biñ ñee ko lan nga fi fas yéenee am ci néegu Maam Mor Anta Sali bii dafa wax ni man li ma koy xamee mooy ci alquran gii sama xarit laa koy amee jox leen ma alquran ma laaj alquran ki ma fi am nu jox ko alquranul karim mu ubbi dem ci suratul ahzab maa kaana muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin wa kaana la bi kulli shay'in aliman fa la toll yàlla ni ab yanantu du amaat ci ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabiyin wa imaamul mursalin tëj na nubboowa gi tëj na ndaw risaala ko ma mës a yónni Maam Jaara Buso daal di tuur ay xéewal ñu ne ko bu nu jaaxal xanaa dangaa ragal fi nga jëm mu ni ragaluma ko damaa gëm wax yàlla te xam ko te yàlla nee na ginnaaw Moustapha yanantu du amaat ma amoon pas-pasu liggéey fi ba am fi yanantu waaye comme yanantu du amaat kon du ma am yanantu waaye du ma am yanantu nag waaye dinaa leen xamal ni néeg bii bu fekkee mbaax yiiw topp sëb sëriñ jëfandikoo alquran sàmm sa njaboot nangoo liggéey baax moo fi maye doom ju ñuy dégg man de du ma am yanant waaye dinaa fi liggéey ba am fi doom joo xam ni su ëllëgee ku tudd yanantu bi dina tudd sama doom defe naa tey rasulullahi ngay wax ni xaadimu rasulillahi li ko may nag mooy pas-pasam joojee mu waxoon kon soxna yi àdduna bépp rawatina ñi nga xam ni murit lañu góor-góorlu ci roy ci soxna sii ci sàmm gi nekkoon ci moom boo gëmee sëñ Tuubaa di jigéen fexeel ba am sa ngërëmu sëriñ ndax wax na ci téere bu ñu wax wasiyatu Penda Jóob mu dénk ko soxna Penda Buyo Jóob muy soxna si bàyyi tëxam sëñ Amar Fall Mbàkke borom këram la mu ko ca dénk mooy na nga oyofal sab kàddu bu mu jug féete kaw sa kàddu borom kër na nga fonk waxtu wi juróom na nga giim na nga takkoo koor na nga am sutura na nga muur saw yaram na nga sàmm na nga wax ju yiiw na nga fexe xam ni jihaatu jigéen mooy am ngërëmu borom këram ndax boo doon kërti say naafile bay bëgg a dee te lu sa jëkkër a wax nga sàmm sànni fële booy génn doo ko tàggu diine ji du la gërëm
yooyu yëpp nag kon ngeen bàyyi ci xel xam ne soxna sii nuy fàttaliku melo yu rafet yooyu la làmboo woon, jikko yu rafet yooyu la làmboo woon, mbaax googu mu donne ci kër Maam Maaram Mbàkke la làmboo woon, mbaax gi mu donne ci mbusóobe ji kër Seydina Asan karamallahu wajhahu fa la làmboo woon, ba tey jii mu indi nu Cheikhul Khadim. kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.